def benn tey débat mooy coalition 2035 bi nga xam ne moo nekk commune Médina ñuy aussi d'abord suñu tête de liste bi nga xamante ne mooy département wu Dakar muy Mame Mbaye Niang le ministre chef de cabinet Mame Mbaye Niang suñu format bi au fait du dara lu dul ni dañ jàpp ni askan na ko jox cër askan li si njëkk mooy ñoo fekk su ko wax ko d'abord li nga bëgg a def tey loolu day d'abord dañ ñëw dugg fi nga xam ne tey mooy suñu gox bi nga xam ne tey man fi laa màggee fi laa yaroo na leen lii la ñu fas yéene bëgg a def te itam suñu candidat tête de liste majoritaire bi diw la muy Pape Momar Diop ne leen man aussi seen doom la te maay tête de liste proportionnelle bi autrement dit il y a deux têtes de liste yoo xam ne boo leen jàppalee ëllëg ñu taxaw leen baax a baax ci Médina d'autant plus que li tax ñu commencé ko fii mooy dañuy gis ne Médina Guy Sarane ak Ndiathiar dafa mel ni bokkul ci Médina parce que mairie booluñu ko seen dara d'accord alhamdulilah effectivement bon ñun tey dañu d'abord démarrer fi nga xam ne la ñuy wax Guy Sarane parce que dañu jàpp ne Guy Sarane ak Ndiathiar dafa mel ni bokkuñu ci biir Médina donc moo tax d'abord man mi nga xam ne dama màggee Médina yaroo fii màggee fii def sam lépp ba noppi juddoo yaroo biir Guy Sarane Ndiathiar ñu démarrer ko côté bile parce que dañu jàpp ni lu tax ñun def ñu yeneen format yi ay meeting ak mbumbaay askan naka jox ko cër mooy lépp loo nar a sumb lu ne da nga war a ñëw gisante askan bi ne leen lii laa bëgg a sumb ñun tey moo tax li ñu gën a def mooy def la proximité waxtaan ak ñoom ñu wax ñuy dégg pour ñu xam naka lañu bëgg a toogee ëllëg parce que ñun ki ñu àndal muy tête de liste majoritaire Pape Momar Diop c'est un ancien maire d'abord il a l'expérience de la mairie ñun on a préféré def benn genre tey débat parce que dañu jàpp ne askan na ko jox cër li gën mooy au lieu que ñu nekk fi def ay meeting di indi yoo xam ne dañuy on fait plus de bruit alors que askan fi ñu toll nii dañu sonn dañu baax na ñu xam effectivement ñi nga xam ne ñooy ut seen maire lan lañu bëgg a indil moo war a tey ñu def ñu lu ñuy wax benn tey débat indi proximité maanaam day indi genre question réponse et loolu cër la parce que il faut ñu xam ne politique dañ ko war a soppi nekkul rek ki def politique léegi yow da nga war jàppee sa bopp buur da nga war xam ni askan bi lay fal askan boobu yow yaa leen war a jaamu moo tax pour jaamu nit ki nag il faut nga xam d'abord lu mu bëgg moo tax ñun d'abord ñu indi un tey débat indi benn waxtaan suñu biir donc thème bi te li si ëppoon tey thème bi d'abord c'était pour ñu xam suñu candidat Pape Momar Diop la maire Médina parce que il fut maire il faut que maintenant nag waa Médina xam ne Pape Momar Diop dafa bëgg a ñëw laaj maire bi ndaxte tey aujourd'hui ni ñu gisee maire doxee Pape Momar Diop ba fi nekk def liggéey bu rafet ci un budget de 400 millions minimum même moins de 400 millions aujourd'hui tey on avoisine plus de approximativement 1 milliard donc yaakaar nañu ki defoon ci 300 millions jàpp 400 millions bu ñëwaatee ci budget bu gën dëgër dina mën a indi benn liggéey bu mucc ayib yaakaar boobu tey moo tax tey waa doomu Médina tamit tey ñëpp wuy su ko bañ ko déggee rek ni juste mi ngi rue 35 donc loolu tey moo doon tey suñu waxtaan di nuyu aussi ki nga xam ne tey moom la ñuy wax Mame Mbaye Niang mu si tête de liste département Dakar et tey boo xool tey c'est une journée très chargée parce que tey waa coalition 2035 ñu ngi Dakar tey aussi dañu wàccaat biir commune Médina pour gën a waxtaan ak ñoom pour ñu xam ne suñu candidat c'est Pape Momar Diop et que nañ ko jox confiance pour que Médina ñu mën a soppi ni ko planifié en réalité c'est que ñun xam nga coalition 2035 commune Médina dañ nekk ci d'abord ànd ak un candidat boo xam ne il a de l'expérience donc moom daf ñuy wax d'abord nu muy liggéeyee parce que mooy suñu candidat moom moo naan ñu li ñu bëgg c'est pas pour faire li fi ñëpp def li ñuy def ñun tey mooy jox cër askan bi mooy fekk si leen donc planification bi du leen dudul dañuy def suñu tey débat dafay proximité ba après nag itamit am na leen loo xam ne itam nas na ko te bu soxla bu jotaa rek incha allah rek dina ko gën a génnewaat nit yi xam ne stratégie la boo xam ne dinañ koy def avec plus d'intelligence parce que tey aujourd'hui amuñu adversaire en réalité suñu adversaire juste c'est les Médinois il faut ñu waxtaan ak ñoom ñu xam lu ñu bëgg parce que c'est un ancien maire qui est là avec beaucoup d'expérience boo xamante ëppal na ko sax te l'actuel maire donc on peut le faire confiance et incha allah rabbi suñuy stratégie maintenant après au fur et à mesure ñu dem nañ ko dérouler après ñoom ñu gën a comprendre ni li ñu bëgg mooy pour soppi xar-xar kanam Médina